booy bi sama koñ la nekk. waaw. xaw naa mun football nag mais mënu ko noonu da ngaa xaw a mën rek ñu koy jay xam nga Sénégal moom yaa ma gën a xam dañ lay jay ba nga yaakaar ni. waaw. loo mënut ak loo mën ak lépp war nga koo mën a def. dëgg la. ñu ne ko génnal dëkk bi dem football yi ndax football am na xaalis te yow mën nga cee lekk xaalis aay nga lu ne ngay def bal. ah. amul nag paas amul dara. waaw mu gis sama grand bu baax bu ñuy wax laay mbaay. xam nga ko yow mu dimbali ko ndeysaan ba mu dem. waaw. bi cëpp Brésil am na quartier bu may gay di nekk. Goxu Mbaajo. Goxu Mbaajo. pardon nga ni. Goxu Mbaajo. il a raison. am na Brésil raison pour laquelle il a raison de. il a parfaitement raison. bi sa waay duggee. commandé. yaa ngi dégg. bi mu commandé ni ko defal ma 15 nen. 15 nen waaw. pomme de terre 1500 ak ñaari kilo mburu. moom dong moo koy def. moom kese moo koy lekk dafa sonn. maa ngi ni commencé waxtaan ak moom ni ko yow foo jógee affaire mu ne ko maa ngi jógee Dakar Sénégal quoi. mu ne ko lu nekk ci saak bi mu ne ko saak bi de sama ay matériel ci nekk dama ñëwoon fii pour xam nga football ak yooyu quoi ay balak mayo crampo laa ci def. xam nga ci garaaw garaawlu. mais mayga mi nag ay ree la ko def. mayga bi ne ko ma xool bal bi mu nekk nii fermeture bi rek jël bal bi sànni ko mayga bi. tombé mayga bi yor nen bi war koo toj. ba tuur ko. tuur mayga bi mu ko sànniwal fii la teg bal bi taaf la ko def. nii nii nen bi toj ko ni ko nii taj dugal ci biir affaire yi commencé suus mu am ko nii maa la ko dàq foofu te gis nga fi ma mujje ah man maa la dàq lii xoolal naan ni bal bi di ko wengal bu yóbboo côté bii xool li pomme de terre bi te du xool ne te day def pomme de terre bi di ko xool naan nii ba xam ne pare. maa ñëw dem may nga yow ba 15 nen yi pare. ba 15 nen yeeg yëpp